Waa situation ndaw yooyu lu ñu naqaru la ndax bi que président Ousmane Sonko yógee dafa dépêché ñaari avocat muy man maître Amadou Sow ak beneen avocat maître Djibi Diagne mu dépêché ñu ñëw Ziguinchor xool situation xale yi saytu leen xool ndax seen ay àq ak seen ay élèves ñu ngi koy sàmm. Bi ñu demee xool suñu client yi nga xam ni 15 lañ biñ leen gisee niñ leen fekkee neexuñu ndax lu ci munti am na loo xam ni ñëpp xam nañ ko am na pandémie biñ nekk muy pandémie de la COVID-19. Loolu dafa laaj ay respect gest barrière li ñoo gest barrière muy sorante ak sol ay masque. Sorante bi bi ñu gisee 15 personnes ñu def leen si ñaari cellule wala ñett loolu sorante amu fa. Li si raw mooy biñ leen demee ñoom ñëpp ay short lañu sol seen yére yi ñu génne côté ko ci biti leen rek lañ leen kenn rek lañu may muy solu muy benn enseignant bu nekk foofu moom lañ may mu sol yére ñi ses yëpp dañ leen fekk ñu sol benn short kese seen yére ñu dindi ko solu ñu masque kon mën nañu gest barrière respecté wuñ ko. Li si lu lool nag si procédure bi ñoom kenn benn homme de tenue jàppu leen ay nit ñu nee nañ si li ñu wax ay passant wala ay nit en civil ñoo xam ne soluñu yére homme de tenue ñoo leen téye nii ñu si bëri dañ doon dox ñu si bëri ay élèves yi doon ñibbi lañ ñu si bëri ñu seen waajur yónnee lañ ñu si bëri ñu doon liggéeyi lañ. Am na si koo xam nag moom gaañu na parce que grenade lacrymogène moo ko dal ci kanam faj nañ ko mais faj bi ñu gis ñun doyuñu te loolu xam ni yooyu yëpp muy ay jafe-jafe yu ñu gis si seen àq ak seen ay élèves. Waaw dañ leen toppee woote dajo boo xam ne yoon da koy tere ak fekkee dajo boo xam ne yoon da koy tere. Waaw nañ ci li am mooy ñoom woote wuñ dajo boo xam ne yoon da koy tere dañoo daje dañoo joxe rendez vous fenn pour bu ñu dajee ba xaw yem tuuti rek ñu wut beneen béréb boo xam ne dañ fay dem def lu mel nii ay conférence de presse wala déclaration de presse di rappel di fédali seen kóolute ak seen ànd ak président Ousmane Sonko di fóddali seen yëg-yëg si moom di ko wax ni ñu ngi koy jàppale si jafe-jafe yi mu ne. Doy waaw doy waar moom duma ko xalaat ndax xale yi ñu si bëri dañu doon dox ay yitte ak defuñu fa loo xam ni dafa ñaaw. Am na si ñoo xam ni sax dañ ñëwoon biñ ñëwee ñu daje ñu commencé di leen rappelé alors di wax nit ñi nañ daje ñu dem rek mais bu ñu yàq bu ñu def dara ñooñu tam ñu jàppaleen yóbbu te biñ jàppee seen coordinateur bi dégluwuñ leen moo tax ñu moom ay jafe-jafe topp si ñu daal di leen sanni lacrymogène ba indi ay débordement.